da nga soupçonner une volonté de l'écarter. Je ne les soupçonne pas, je les accuse. ñu ngi ci tànk yi écarter Ousmane Sonko en 2024 baax a baax mais nañu dem. vous voyez venir et vous le faites. dama ne su ngeen moytuwul xale yi ci mbedd bi. non wallaay di ngeen mere ku leen deful dara. continué leen rek nee naa leen àdduna amul solo. nangu leen lu yàlla dogal amul. Macky Sall ca palais ba lu muy rêve chaque jour mooy nu muy def pour éliminer Sonko. d'accord léegi parce que xamul tax ñeneen ñi tiitaluñ ko. waaw ñeneen ñi duñu problème Macky Sall problème Macky Sall c'est Ousmane Sonko parce que xam na ni Ousmane Sonko mooy danger bi pour moom bu dee daa jàpp ni ku nangu nguur gi ci moom danger la alors que moom daa servir 12 ans mais 12 ans doy na sëkk. Obama marqué na les États-Unis pourtant 8 ans rek la leen jiite. yow nga jiite ñu lu mat 12 ans di taxaw naan non procédure daa tax damaa war a nekkaat candidat voilà donc et cetera ba képp ku ñu yaakaar. jiite bi du jàpp Ousmane Sonko tëj ko kaso de ndax Ousmane Sonko biir kaso moo gën a nekk xal nag Ousmane Sonko ci biti du loolu mooy seen problème seen problème mooy nu ñuy fexe ba am benn condamnation même su dee au sursis pour que Ousmane Sonko dootul nekk candidat en 2024. moo tax ma ne kenn ku nekk ci militants yi ak militantes yi na fagaru waajal boppam parce que Macky Sall waruñu ëpp fur la bu loolu amee rek mooy li ñuy woote ci souveraineté bi ñu bëgg ñun indépendance véritable bi ñu bëgg ci suñu réew moomaat suñu bopp bi ñu bëgg kon loolu du dëgg si ñun li muy def yëpp nag mi ngi ko lal ci ñett ba ñeent mu ngi ko lal ci police wala ñiy commandé police moo ngi ko lal ci gendarmerie wala ñuy commandé gendarmerie moo ngi ko lal ci benn groupe magistrat boo xam ne ñëpp xam nañ leen waaye mi ngi ko lal ci benn parti média bi nga xam ne saa su ne ñu xëy jox leen ne leen bind leen lu bon ci Ousmane Sonko saa su ne ñu def gros titre bind lu bon waaye c'est peine perdue ndax koo xam ne yaa ngi koy fexeel boobu ba léegi tuumal nga ko lu ne yàq nga deram te su génnoon léegi ci taxaw ci trottoir bi meeting am fii nga war a xam ni sa pexe na sax na. ba képp ku ñu yaakaar